sangam na dess yalla bul nangul ab ci say geun mi ndebire ka yakamti me ku nek la nga mom ding ko jot halis mo fe ci xol yi me aka new ci posi dom pot nga new mu reno bul musa dunderi ba muno am alal ju touru te defo musiba wallahi ñak baxul halis boko yere même boy fen dal lay tatchul di neengi segg di joy ndangam gam mi ñolap ku def sa bakkan ilimanti geju gatcha.